ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من حاز كل فخار نجيب برفنين وما قال الشيخ الحاج عبد العزيز مالك عجبا ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من حاز كل فخار فبخ بخ يا سيدي وملاذنا من كان حاتم عصره والباري لملا وأنت ولد مالك شيخنا ذاك الذي هو عمدة الأخيار شرعاج عبد العزيز مالك نال الولاية والسعادة والتقى بأمانة وهدالة الأبرار شرعاج محمد الحبيب سنين الحمد لله الذي قد قصنا بهما منا من مركز الأنوار عالم لا عابد لا بفارس ملني مهم جفنه أبتب لا يا رملا وخيرت بي خليفة الحاج عبد العزيز مالك فلن الإسلام بي يا نخي الله صفق رسول الله سب جاجف بخدمته يا ورد يا خليفة كوبا سنة طريقة بي نول واجاقي الحق لا يخفى كي موي خليفة شيخ الحاج عبد العزيز مالك يا رفت لي نجف يا بول الإسلام بي لبي بين ngay خليفة مرتي قادري بايلاي واجي نيو مترال دك تكو جوخ ترم لوجه الله الكريم يا ورد يا خليفة كي bu ngeen xamul li mu doon l'islam bi xam na ko diine ji xam ko baayam xam ni moo di xalifa alxaaji Abdou Aziz Malick ay ca rek ñu dem bañ teew fa yawmal qiyaam ñu xam ni yaa di xalifa si gàcce gaalama daagul doom yaay sa feeto Tuuba ak Tiwaawan booloo dar la nga dem xalifa yow dangoon yaakaar lii ndongo ko wax na ñëpp ne ni alxaaji Abdou Aziz Malick noobal la démb du tey ci wàllu baay ak ndey maam sunu maam Malick a tax gaañe xëccoob xalifa dëgg la noobal la démb du tey ci wàllu baay ak ndey maam sunu maam Malick a tax gaañe xëccoob xalifa Abdou Aziz dal yonen bi yaa ko sol dëgg la tariqa cheikh bi yaa ko safal sap sunu gaal gi yaa ko kal de kon mu suux ñëpp ak su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man damay wax ni Abdoulaye fi gis muy nga ni su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man damay wax ni moom laa fi gis muy nga ci waji ni leen yàlla na buur yàlla dolli ngërëm waati Abdul Aziz dolli waati ma xam nga ni danay Mawda jangi di la biire nit ñi ci diine ak ku ful ci xewal ñi leen ngeen dégul tey ji ma wax ay meloom bu kenn weddi ndax maa ko yar maa ko xam nga ni Sëriñ Abdu day waar tey tey di far ay bu loolu moo di mbir xam nga ni su dee waar day bëgg la tey jàquloo ku sàggan te doo gis mu xeebit kenn ni su dee way yonent bi subaatam jibe waaw dangay wax ni moo dàq sax ay xar cay waji tabaarak te yaa xasan al xar
xiinaan leen barakallahu baari daf leen ni su fekkoon sëriñ si dañoo doon wurus man damay wax ni Mawla fi gisul sëriñ Abdullah gis du xiiro du giiro ka tongo te du fa batanki mbokkam du gar si surakam da koy def li boppam du gooti bu jëlee du leewoo du feewoo du mbiicoo ka balloo du ŋaayoo du jelloo du gaarali ñoñ xalifa bi nitam ñi ko tangam dadul tax mu bangam dafa ijaamu sangam di màggali wax gor si le iñaan feñaagul du kuy am di day kii du kuy suxul jannata du kuy beed ñambatu du kuy jeexi mambatu du kuy mer ba fengatu du lox ngir mer gisuma fi ku maadooni moom baaga saamooni moom fi ku jaamooni xalifa bi xanaa masula gisuma fi ku maadooni moom baaga saamooni moom baaga jaamooni xalifa gisuma fi ku maadooni moom baaga saamooni moom baaga jaamooni xalifa bi xanaa masula xam nga ni Sëriñ Abdu yaa di bawkat bu mag bi doona law saa su nit neexe ci waji sa tubu dem ba bunna demal xentu sunna lu dul sunna bon na te lu bon bul ca jëm xam nga ni bu kenn tax nga juutal sa ñambati yëgal ni su juutoo du jeppite du am reene ci waji Sëriñ Abdu rabal la gag jaaju rëy Abdu la gag jaaju diina ji satal baaya dal bay tawatuy golo tabul da ku dugub kon nga saakib sa xalifa bi fabul tànki Makka bul makki jàkka ngay fonki raaka sa dem bëgg nga sangi bi saxal ci ku wayafuloo bul dem di rëylu bul woote maqaama kon doo ko ndax dal ku aw yoonu Tijaan du wootek maqaama du wootek wilaaya su doone ko xam ngeen du fa boppam it wee ci kaw bépp nawle mu du leen teg ci suufit ni fuur ak daga xam ngeen su fekkoon danga woote tey ak wilaaya ko nit yoon wi kantal nga dal ni ël tey wajit sax yoon wi xam ngeen ni ñeppay waliyu fa shukuran li mawlaaya mawleene waaji Sëriñ Abdu tey asiji géngi mayotul ko dama xam ne yow rek mat jàkka ci wajil waykat yi way dañuy tay bay te fekk jag la tey way di way mu yaay sa feeto way nanu ba tey gis nanu ni way wi dabul xaaji may dañoo far wedam dal fa ya rabbi sallim ala al-mustafa ñegam ay waxam teg di roy ay jafe